قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع بيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع lillahi wa inna ilayhi rajiun mbokk yi nga xam ne defe naa ni yéen a ñu bàyyi xel fi nga xam ne moo di SeneInfo 221 décès de Père Kati Diop nekkoon ancien de lutteur fi nga xam ne defe naa ne moo di ci diwaanu Sénégal moom la ñu annoncé li nga xam ne defe naa ne moo di décès en tout cas vraiment mu nekk loo xam ne lu métti la en tout cas dañ koy jaale mbokkee mi di ko jaale képp koo xam ne yaa ngi nekk ci askanu làmb wala képp koo xam ne def naa ne yaa di sénégalais comme de information rek yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois Père Kati Diop l'ancien lutteur nekkoon mën nañu ne kilifa ci ki nga xam ne defe naa ne moo di Yaxya Diop Yékini moom la ñu annoncé ne dafa def li nga xam ne def naa ne moo di malaisam bu ñu sukkandikoo ci yenn information dañuy wax ni ne danoon dem foofee nga xam ne def naa ne moo ci doon coupe du monde bi doon rencontré benn frère am et tout si la amal li nga xam ne defe naa ne moo di malaise en tout cas mu nekk loo xam ne lu doy waar la léegi la information bi ñëw moo tax ñu jagleel leen ko pour yéen ñi nga xam ne à chaque fois saa bu actualité amee dañuy jox leen li nga xam ne defe naa ni moo di information wax leen li nga xam ne defe naa ni à chaque fois moo di xew kon li ñu ci mën a waxee rek dañu naan Père Kati Diop yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana bu baax a baax parce que ku ne gis na déjà taxawaay bi nga xam ne defoon na ko ci li nga xam ne moo di ci làmb par rapport ak li nga xam ne moo di carrière am ak lépp ci loo xam ne def naa ne mi ngi ko doon def ci lu baax sooy xool yi Yékini fi mu nekkoon Père Kati Diop joué na ci lu bare ba mun jël li nga xam ne def naa ne moo di roi des arènes yàgg ci loolu tey jii ni defe naa ne kooku ku jara mën nañu ne sargal la tey jii ku jara ñaanal la te sànq ni nag la ñu annoncé li nga xam ne defe naa ne moo di décès en tout cas ñu ngi koy métti luwaat bu baax a baax di ko ñaanal ki nga xam ne defe naa ne moo di suñu borom moom mi nga xam ne defe naa ne à chaque fois bu soxla ñëppay ñàkk defe naa ne moom rek moo sañ ni ni mel ni ko wax rek Père Kati Diop encore une fois moom la ñu signal léegi ne dafa ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam bu ñu jógee foofu noonu dañuy dem ci Jojo ku ne ku ne xam ne moo nekkoon ci série Babel moom la ñu tamit wax nañu léegi jàpp nañu ko foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Zac Mbao mu nekk tamit information boo xam ne peut-être ci bëri bettu leen wala peut-être parce que ku ne xam ne tamit ki di Jojo nekkoon ci série Babel fan yi ci mujj amal na benn vidéo boo xam ne dafa daal di fuité bi mu fuité nit ñi gis ko peut-être mun na nekk ci loolu lañ koy rapproché ak yooyu noonu mais liñ ci mën a wax rek liñ gis ci info bi ne Jojo dañ ko fekk flagrant délit mu utiliser li nga xam ne def naa ne moo di cocaïne ak ci yeneen lu ci mel ni ay ñoom suus wala ci yeneen li ci mel ni kaba muy xeer affaire yooyu noonu donc en tout cas mu nekk loo xam ne en tout cas lañ koy ñaawlu bu baax a baax Jojo dafa waroon gën a moytu bu baax a baax parce que ku ne li ni mel fan yëpp soo xool toute la population sénégalaise wala ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci région à chaque fois ñu ngi doon wax ci moom di naan Jojo est-ce que jigéen war naa def lii di expliquer li nga xam risques yi nga xam ne def naa ne moo nekk ci li nga xam ne moo di xeer te booy xool la plupart des jeunes filles dañu koy utiliser bu baax a baax ñu ci mën a wax rek Jojo mi nekk série Babel daal dinañ koy arrêté foofii nga xam ne defe naa ne moo di ci diwaanu Zac Mbao en tout cas mu nekk lu xaw a doy waar en tout cas suñu jógee foofu tamit ñu dem ci ki nga xam ne mooy Azoura Fall ku ne xam ne Azoura Fall fan yi ci mujj awloon na ay kaddu yoo xam ne du ko yëgti woon jëmale ko ki nga xam ne moo di suñu njiitu réew di Bassirou Diakhar Faye amaanaka si loolu lañ ko convoqué woon bi ma ñëwee daal ñu daal di koy téye tey mën nañu ne taxaw na au niveau des tribunal grands instants si lañ koy daal di punir en tout cas moom excusé wu na mais tey ci ki nga xam ne fa la jubal wala ci ki nga xam ne defe naa ne moom la taxaw tag wax ko li ni mel peut-être ñoo dul jéggale parce que tey nañu naan bu nekkoon keneen la sax mën nañu ko négocier ak yooyu noonu mais ci ki mu ko def lu moo xaw a doy waar mu nekk suñu njiital réew mu nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tout cas ñu dem tamit ci ki nga xam ne mooy match Sénégal jógee foofu noonu Sénégal France daal dina koy dóor li nga xam ne defe naa ne moo di 3 buts doublé ki nga xam ne moo di Mbappé Ibrahima Mbaye aussi dugal na benn en tout cas
sénégalais yëpp am nañ loo xam ne defe naa ni métti nañu gis nañu tamit booba léegi ñii di sénégalais ku ci nekk yaa ngi amal li nga xam ne defe naa ne moo di coow wala ku ci nekk tamit yaa ngi naan tey kii nga xam ne moo di Sénégal waroon naa mën a génn ci match bi ndax première mi-temps bi nga xam ne defe naa ne def na ko en tout cas ñu ci bëri nag am nañ ci surprise bu baax a baax a baax a baax en tout cas dañ naan compétition la rek nañ gars yi defaat ndànk parce que ñoom ñi nga xam ne defe naa ne ñoo dem pour compétir li ni mel xam nañu exact lan moo leen yóbbu en tout cas mais du ñàkk ne tamit peut-être ku ci nekk rek war nga mën a joxe li nga xam ne defe naa ne moo di sa contribution joxe li nga xam ne moo di sa xalaat wax li nga gëm ak yoonoon mais lépp dañ ko teg ci li nga xam ne defe naa ne moo di cadre respect en tout cas gën a encourager waat ñi nga xam ne ñoo di gaynde yi parce que dañ leen war a encourager à chaque fois parce que li ni mel yombut parce que soo xool à chaque fois ñu ngi jéem a jaayante muyee li nga xam ne defe naa ne moo di moyen bi looloo waral ñu jël li nga xam ne moo di looloo waral tey ñu jël li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique tey aussi li ni mel ñu gisaat ko donc dafay jar rek ñu ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax. góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement au médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyee ko Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 76 814 13 19 76 814 13 19 diggi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement au médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyee ko Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 76 814 13 19 76 814 13 19 diggi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement au médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyee ko Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 76 814 13 19 76 814 13 19 diggi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër